ñu ñëw ci wàllu li ñuy tuddee arthrose nga xam ne day feebar bu jàpp yax la nit ki du mën a dox ba noppi nag ànd ak mettit woo xam ne pour nga mën koo dékku dafa jafe noo koy faje dafa am ay pepp yooyu wut mooy ñeenti pepp yi wutal grain de citrouille mooy li ñu tuddee grain de course yi mooy doomi naajo yooyu ñu xolli ba pare nga xam ne doom bi day wert wut ci nga am ci 1 kilo wutal grain de chia am pepp la mooy busóoru chia lu mat 1 kilo wutal grain de sésame lu tolloog liibar wutal grain de cresson lu tolloog 100 grammes nga boole ñeenti pepp yi nga def ko sunguf lay ko am set boo xëyee jël ci kuddu def ci kaas baxal ndox sotti bu seddee nga naan suba ngoon wala nga boole kook laax wala nga boole kook sombi wala nga boole kook ruy di ko jël kuddu suba kuddu ngoon waaye doo ci yem da ngay dem nga wut garisu xar lu tolloog 1 kilo mu ñëwaat ci ku mën a wut liibar mën ngaa wut liibar ku mën a wut sax genn waa liibar wutal genn waa liibar waaye ku mën tamit wutal kilo waaye ma jël kilo soo amee kilo ci garisu xar gi def ko ci cin nga sotti ci ñaari kaas na ba ñett ngir toggee ko garis googu boo ko dee togg day dem ba nekk garisu kase su nekkee garisu kase nag su la neexee am na ay façon mooy wutal laaj lu tollu juróomi kemm nga tàbbal ko ci diw googu mu baxaale nga natt digg kaas yu xorom pole sotti ci mu baxaale soo ko toggee ab diir lu tolloo presque ay 10 minutes nga dindi taq-taq yooyu yëpp mooy dindi dasiiti laaj yi dindi dasiiti xorom pole yi dindi dasiiti gerees yi nga xam ne séyut ba mu des diwu kase gi nga natt bu fekkee am nga karité jël ci juróom-benn kudd wala genn waa liibar sotti ci moo ko defee baax na karité googu tamit mën na cee ñàkk bu la neexee doo ko ci def waaye li ci mënta ñàkk mooy diwu olive wutal diwu olive nga sotti ci lu tolloog waraat nga teggi bàyyi ko mu sedd ba way nga def ko ci ay pot di ko forote woo lu ko gën ci nit ci arthrose bii sonal nit ñi gisuma ko képp ko yor feebaru yax yooyu muy metti ba ci ñaam feebaru tuberculose bi laal yax nañ ko wut di ko forote wu tàmbalee ci digg ginnaaw gi forote ndigg li mu wàcc nga forote wóom yi waaye ne bul fàtte suufu tànk yi moo ci suuf forote ko ba mu tooy nga sol say kawas tëdd fanaan boo xëyee suba nga sangu ba set ak saabu naturel bul sangu benn saabu bu dul saabu ordinaire boo ko sangoo ba pare nga diwaat sa yaram ba mu tooy comme noonu nga sol ay kawas yenn ku ko def da nga gis lim lay jariñ te même composé boobu ki amee feebaru neer moom lay jël ki amee feebaru neer na diw ginnaaw diw ndigg li wàcc tànk yi ba ci suuf ñoo bokk lenn lu leen di faj boole ko pepp yooyu ba tey ki am feebaru neer sciatique wala mu am feebaru arthrose yooyu na wut lii may wax na wut lem benn walaat lem piir bu ko neexee na wut diwu olive ñaari walaat na wut diwu sésame benn walaat na wut diwu koko benn diwu sump benn walaat mu boole walaat yooyu yëpp lem 1 walaat muy 250 milligrammes ci lem muy benn walaat na wut sésame maanaam diwu olive ñaari walaat muy 500 milligrammes mooy xaaju litre bi na wut nag diwu sump benn walaat moom tamit wut diwu sésame benn walaat yooyu lay boole def ko ci defukaay bu xëyee da koy yëngal jël ci genn kuddu naan ngoon mu jël genn kuddu naan boobu mooy bi muy naan ci liquide ñaareel bi mooy liquide bi nga xam ne moom la war a forote woo bu dee dangaa amee neer wala arthrose yooyu wutal diwu olive ñaari walaat ba tey wutal diwu koko benn walaat wutal diwu amande benn walaat wutal diwu diwu olive benn walaat ñaari walaat diwu sésame benn walaat diwu amande benn walaat diwu koko benn walaat diwu buy benn walaat nga boole yooyu yëpp def ci biteel bala ngaa tëdd na nga maasaa sa yaram ba mu daj tàmbale ko ci mbagg yi ci ginnaaw ci loos wi wàcc ci suuba ci suufu tànk yi boo xëyee sangu frotté waat lii ma wax nii moom mooy yiy faj te yi ma wax yëpp kat am na ci marché bi jërul naan kenn defaral ma bu la neexee demal defaral sa bopp soo demee ba mënoo defaral sa bopp na nga seet ñi koy defar nga wut ku la ko defaral ba tey baax na waaye ku la ko mën a defaral na baax ñun jàngale mi ñuy jàngale nii ñëpp am nañ sañ-sañu defar ko waaye ci kaw na baax man defaruma ay garab jaayuma ay garab xam nga lu may def mooy jàngale nan lañ mën a jariñoo ci gàncax yi fi yàlla saxal ci ni xam-xam jàngalee
lan lañ mën a fexe ba wér tawat yi limité wu mën a deñ man loolu mooy sama mooy li ma war a def te maa nga ca nit ñi nag ñoo lay sonal ñu fexe wax ba nga defaral leen waaye man jaayu may garab commercé wu ma ci lëkkaloo wu ma ci kenn tamit defaruma ay garab kenn ay garab tam jox ko kenn muy jaay ku ngeen gis muy jaay ay garabam lay jaay man jaayu may garab ay garab su ma ko defaree maye laa ci xam wala nit woo la lijjanti yooyu yëpp ñëw ne defaral ma defaral ko wala kilifa woo la man manee la ba nga defaral ko waaye man defaruma ay garab ngir jaay defaruma ay garab ngir jox kenn muy jaay kenn nekkalu mu fenn kenn jaayalu ma ay garab lëkkaloo ma kenn damay jàngale li may jàngale nag bari na ñu koy defar waaye ku ko mën di defar na defar ba baax am na ñu nekk sama kër di defari garab am na ñu nekk yeneen i kër ma nga cay gis yu baax yu nekk waaye daal lépp looy jënd na nga ko saytu vérifier ko ba la nga ko jëfandikoo ndax biir dugal ci dara yomb na waaye génn ko ci moo jafe te deret lépp lu xas jaxasoo moom génn ko yombatut donte mën naa nekk kon lépp looy jënd lépp luñ jàngale wala loo bëgg a faj ñu ne la garab sàngale ba nga ko jël na nga ko saytu ku la ko mën a jaay na nga ko saytu ba xam ne kii la koy jaay mën na koo defar te mën na ko mu nga dem mu defaral gàncax yi di jàngale nañ ciy fajoo di jàngale niñ ciy jëfandikoo di jàngale feebar yi nan lañ koy wattandikoo feebar bu la dalee nii lañ ko war a faje ak nii boobaa léegi ëpp na fukki at ak ñaar nii kon boo gisee ñuy jàngale garab mooy bëgg ku ne mën a faj sa bopp ndax yii ñu wax yëpp nekkul lu jafe lu ci nekk lu yomb la boo demee ci marché bi boo demee ci àll ba gis ko nit li koy faj lépp yàlla dafa def muy yewwaale ak moom dem na ba ci xeetu gàncax yi ëpp luy jëriñ nit sax dafa bañ ba yàlla ci ginnaaw kër yi la koy saxal ak ci buntu kër yi léegi la àdduna mel nii rek mais bu njëkk gàncax yëpp ci biir kër yi la daan sax ak ci li wër kër yi ñun kay ñoo dem ba modernisation jamono topp ñu bay kër yi def fi ay yeneen yu tax garab yi mënu fee sax waaye garab yi ëppoon njëriñ ni ki mbar boof ni ki saab-saab ni ki yeneen ak yeneen danaan sax ci buntu kër yi di sax ci ginnaaw kër yi di sax ci ginnaaw néeg yi dem nañ ba garab meññi tamit noonu kon suñu boroom noppi na mooy moom li war a jariñ nit lépp bind na ko ba mat sëkk quantité boo xam ne li fii nit a ngi dund ci kaw suuf mun koo jeexal yàlla def ko fi lu manqué rek nit la mais suñu boroom pour wan la ne def na effort xoolal suñu boroom effort bi mu dépassé pour nit mën a dund ci kaw suuf moo tax li la yàlla di jàngal ci alxuraan mooy lim jëf li alxuraan di nettal lépp suñu boroom jëf na ko mooy yurid lahu bikumul yusra bi ko yàlla waxee mooy yombalal nit luy tax mën a dund ci kaw suuf si moyen bi suñu boroom def bi mu dépassé énergie bu mu dépassé bu doon nit a pour nit mën a dund loolu moo rëy moo tax loolu nit waru koo caaxaane bu la kenn nax feebar sang mu ne su koo faj ak feebar sang amul garab ak kum daal da ngay dee yooyu seeni wax la ñoom ñoo koy wax waaye yàlla moom waxut loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut loolu xam-xam jàngalewul loolu suñu borom dépassé na mooy defar fi suuf li gën a rëy mooy jël suuf samp bu suuf amutoon fan la ñuy dund bi mu bëggee nit dund ci kaw suuf dund gu tranquillité dund gu dal dund gu am wér dund gu am kóolute dafa jël suuf soo xam ne kenn mënu koo yàq mu daaj ko daal ciy dëkkal nit ñi defal ñu jaww joo xam ne amul fu mu yam réew mu nekk mu defal jaww joo xam ne du fees ba abadan amul menn réew mu mën a feesal sa jaww yamu ca mu dem indi jant bi daaj jant bi mu tiim ñu mu daaj weeri mu tiim ñu xoolal effort bi suñu borom dépassé pour nit mën a dund baneen sa moroom nit maneen mu ñëw làq la loolu lépp moom ba noppi def fi garab yu nit di soxla lépp mu def fi garab yi gàncax yi nit di soxla bu nekk suñu borom ay quantité ci del foo xam ne quantité yooyu mënut a jeex ñeneen koy ñoo ñëw occupé ko dugal ko seen moomee la bopp ñoom liggéey ci yeneen ne la bàyyil garab yee ba jox la garab yi mu liggéey ñoom di la ko jaay loolu mooy lan yii la kon nit su bëggee wér suñu borom jox na ko moyen pour mu mën a wér te borom xam-xam yi liñ ci bind bu doon fukk juróom-ñeent yëpp laa la guñ ko ba tey ci benn lañ nekk xam-xam bi ñu topp muy wàllu faj nga xam ne tey ci la àdduna bépp sukkandiku réew moo mën a dem ba réew yi mat liñ yor ci wàllu faj di ko sukkandiku ne moom la ñuy fajee nit ñi benn la ci fukki yi nga xam ne moo fi nekk ci xam-xam benn bi képp benn bi rek matagul juróom-ñeent yi kenn laalu ko boroom xam-xam ni ñu doon jàngale di ko bind ci wàllu faj bu doon fukk benn bi rek nit ñi jeexal guñ ko te ci benn boobu ñi naxaate ci lañ nekk ci lañ ñëpp nekk ñi liggéey seeni garab yi bopp def ci ay produits def ci ay toxiques def ci ay chimio jox ko nit ñi borom ne garab yàlla bindoon bàyyi leen ko
loolu lépp ci fukk ci benn boobu la ci la ne te lay dëgg-dëgg xam-xam ci benn boobu sax duñ ko ñemee laal ndax bëggul nit ñi wér ndax su nit ñi wéree commerce bi yàqu lépp tëj faju yëpp tëj docteur yi tëj ñëpp ndax fajukaay yi ni ci àdduna ku ci sañoon boo xëyee sa fajukaay fees dell ku ci sañoon boo xëyee gis ay malade li feeg nit a ngi foofu nag nga xam ne day commerce ci yaramu nit ñi li feeg loolu mi ngi am wér du mën a am duñ liggéey garab guy faj dañuy liggéey garab guy dànk nga xam bu la benn boo amee benn métti benn douleur ñu jox la benn doom nga naan ko douleur bi dañ mais tawat si day dan laa calmer c'est très dangereux di calmer métti te fajoo tawat te moo ne li calmer yi bari liy faje ko ëpp dañ ko fee baax wut ay nit nag teg leen ci ay barab raxas seen cerveau yi daal leen di jàngal nga xam ne la ne ci ñoom lépp aw nit ko ca def xalaati nit yu ndajal def ko ca muy wax joo xam ne boo ko déggee da ngay tiit te koo koy wax loolu nee nañ moo war a faj nit ñi nga ñëw mu ne tawat sàngam nee nii mu ne si koo faj nangam mënut a wér dangay faatu dangay def fokk nga def nangam foo jëm loolu mooy lan di la wax loo xam ne du xam-xam du dëgg du dara te moom mi koy wax alal ji nga ko fee dong moo ko fi bax pour poosa mën a diis pour mën a am ay kër pour mën a am ay nangam te loolu lépp ñu ngi ko fas yéene ci kaw yaramu nit ñi yaakaar ne nit ñi dañoo dof nit mooy faj boppam jug leen ci seen wér gi yaram ngeen xool li yàlla def ci kaw suuf si ngeen jëm koo dunde lu ko may rek ba àdduna tukki solution du am lii rek la